mbokk internet BS TV nuyu naa leen ziar leen bu baax a baax di amaat mbégte ci teewaay bi ngir yeggee leen li gën a fës ci xibaaru ay bis bi bokk na ci ponk yi fas yéene jukki coalition Yewwi Askan Wi doon amal jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi bokk na ca lañ fa wax ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi des nañu amalaat beneen ak manifester ki ko xamle di Ousmane Sonko. lu toll ci juróom-benn tonne ci produit alimentaire le service régional bu commerce taal ca diwaanu Fatick ginnaaw bi mu seetloo ak yàqute ci yooyu produit Ligue des imams et prédicateurs doon amal jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi li ñuy sàkku mooy ñu daxe élection législative yi ñu nam amal fanweeri fan ak benn ci weeru juillet mbokk yi lii buñ ko faran fàccee toftal ci xibaar yi tàggat yaram xibaar yi dafay daal di buur ñu ñaalante kon neskis ma ñëween ci yaatal gi ni leen ko waxe woon ci ndorteel yi coalition Yewwi Askan Wi fas yéene yëngu-yëngal ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin ngir naxarlu bu baax aaya gi leen conseil constitutionnel aaya ñu bokk ci élection législative yi ñu dëgmal ci weeru juillet bi yoon dina tàng lool ci Macky Sall ak nguuram ndaxte dina ma tëcc wala mu faat ma loolu di ay kàddu Ousmane Sonko moo ngi ko xamle ci ndaje bi doon amal ak taskatu xibaar yi ci altine jee weesu ci fàttali Ousmane Sonko moomu sax des ko xañoon liberté am ba yegg ci tere ko mu dem julli ji aljuma loolu ngi amoon ci manifestation wu fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi ñu nekk. ba tey ci ay xibaar Ligue des imams et prédicateurs di woo nguur gi ngir ñu dàq élection législative yi ba jëmmi jamono li ko waral nag mooy ni langue politique bi bëree fitna ci kàdduk imam Dame Ndiaye dina jafe torop amal ay élection ci yile condition looloo waral ñuy woo état bu Sénégal ak kujje gi ñu toog amal ay waxtaan def seen kemtulaay kattan ba jàmm dellusiwaat ci biir réew mi. ca diwaanu ko Fatick nag service régional bu commerce taal ay produits alimentaires yun jàpp ne baaxul ginnaaw bi ñu amalee ab gëstu bu yaatu ci marché yi ak yenn ci boutique yi ragal askan wi jëfandikoo ko tax ñu amal lu ni mel ci xayma moo ngi toll ci juróom-benni tonne ci ay ñam yun jàpp ne mën na sax faat doomu aadama bi lii waral ba ñuy ñaax askan wi ñu xool bu baax li ñuy jëfandikoo ci seen ak dund. concert casserole bi Ousmane Sonko woote woon ci ayu bis bi amal nañ ko ci biir réew mi ba foo tollu rek di dégg ay bruit rawatina ci université bu Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mu mel ni kon loolu di wane ni réew mi doyal na sëkk ci nguuruk Macky Sall. mbokk yi xibaaru tàggat yaram yi benn ponk rek lay doon Sadio Mané fubalkatu Liverpool ba woon dem na ca Bayern Munich nekk ca Allemagne ginnaaw ab contrat bu toll ci ñetti at bu mu fa xaatim war a tàmbali beneen nag parcours ginnaaw jaloore ju rëy yu mu def ca club bii di Liverpool nekk ca Angleterre. mbokk yi lii moo nekkoon li gënoon a fës ci xibaaru ay bis bi ki nekkoon ci kàddu gi ngeen teewlu seen mbokk seen xarit Ababacar Sow di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ba beneen yoon jàngeen jëf.